ñu maase déglu kàddu yi sëriñ bi sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Benda yàlla na fa yàgg lool te ànd ko wér ci barkeem ndigal lii lu wàccee waaye di ko ñaanal jàmbaaram ji ak jëwriñam ji Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Xaadimu Rasuul saa borom yàlla na gën a yokk aw fanam ci dolli ko ak wér lool ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim yi waaye ak mboolem njabootu Cheikh Rayu Fall yi nga xam ne ñoo fi teewal sëriñ Amdi ca tax baatu ndigal bi sotti kon ñëpp ci biir su ko defee dañuy maase déglu Cheikh Saliou Fall moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall mii fi teew léegi kilifa jotaay bi ci waa kër Cheikh Fall yi waaye nag den nag jàmbaar yi Serigne Touba ji di jëwriñ muy Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Abdou Latif di gën koo xam ci Serigne Cheikh Mbacké Baye Fall nga xam ni jotaay bi de lu miin la ci moom ci digganteem ak waa kër Cheikh Ibra Fall waaye nag ak yoonu murid yëpp fu ndigal bàyyi ko ci Serigne Touba rek fu mu jëm Serigne Cheikh Mbacké ñu ànd ak ndigal la ba loolu sotti mi ngi ni toog ànd ak bokkam yëpp ak njabootam gi su ko defee nag ñun ñëpp ñu maa si déglu Cheikh Saliou Fall kàddu yi cant yi nga xam ni bi ndigal li jógee ñi nga xam ni ñoo bàyyi lan jàppoon jub ñoo ko moom kon ñu maa si déglu Serigne Saliou ak rakkam yi tedd yi toog ak njabootam yëpp ñu maa si déglu Serigne Saliou Serigne bi nee na asalaamaaleykum. nee na ñu ngi nuyu mbokki murid yëpp. waaye rawatina nag suñu mbokki Baye Fall yi. di leen sant. nee na bëgg leen a jottali ay kàddu yoo xam ni ma nga bàyyi ko ci Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda moom maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ni tey jii moo fi toogee jotaayub Cheikh Ibra Fall bi ndigal yi di bàyyi ko ca kër sëñ Touba di sosu ci moom mu di lu ko digal ñu di ko jëfee nee na mi ngi leen di sant de mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal ndax seenu taxawaay ci baati ndigal yi nee na lépp rafet na ndax lii day ndigal lu mujj luñ jot waaye nag am na ndigal yu ko jiitu woon nee na ndigal yooyu itam nee na nit ndigal lii mel na la ndigal yi jàll yëpp mel kon nee na sëriñ am léegi joxe ay cant ak i gërëm waaye nag di nu ñaanal waaye di nu dàggiwaat di nu xamal ni nun sunu kër sunu doro mooy baatum ndigal kon fu fi waay mën a jëm te ngay tuddoo Cheikh Ibra Fall na nga xam ni loola rek moom nga jële ci kër gii leneen lu waay mën a yor nag feneen ku ko jële moom waaye nag ñu kër gii di kër Cheikh Ibra Fall kon sëriñ bi nee na ni fonk ndigal yi Baye Fall yi di ko déglu te bu ñu déggante baat ndigal ba noppi nan ko fas yéenee jëfee loolu la sëriñ Amdi Fall wax de nee na ki nga xam ne nag moo daan jox si ndigal yi dina ko jottali muy sëriñ Cheikh Abdou Latif daan ko ànd ak Cheikh Bassirou Mbacké nee na moo teew nii di war a jottali nag cant yi nga xam ni moo bàyyi ko ci sëñ mag bi jëm si ci ñun ndax ci sëñ Amdi cant yi ci la jëm si kon bu ñëwee ci sëñ Amdi agsi na fi ñun kon sëriñ Cheikh Mbacké ñoo ngi lay ñaanal Mbacké nga yàgg noo yëg si baat bii nga nu yëg
dolli ko di nuyoo ak yëg suwaat baat bi itam baatu ndigal bii de yaa ko daan yóbbu baat bi nga xam nag moom lañ gën a bëgg a dégg moom nga nu yotaat nii tey muy jërëjëfi sëriñ bi kon sëñ bi ñëw itam nag bu nu dee ay gor war nañ laa ñaanal sunu borom def ci yow ak wér te guddal soo fan kon jërëjëfati Mbàkke nee na kàddu yi rek la ñu woon dina ko jottali ndax waxal ko sëriñ bi nag loolu rek la waaye yëkkati kàddu sax nee na waru ko rek da nga toog nii nee jërëjëf Mbàkke sëriñ Saliou sëriñ Cheikh Mbàkke nee na kon mi ngi dellu rek di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu nee na mi ngi leen di jottaliwaat nuyoob sëriñ bi muy nuyoob Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na ko fi sunu borom gën a yàggal te wéral ko ak nuyoo bu ànd ak cant jaar ko ci Cheikh Bassirou moom sëriñ Abdul Xaadir ndax lii kat lañ ko digaloon nee na nee lii dañ koy wax waxtu bu nekk nee buñ ko joxee ndigal li muy ndigal lu mën a doon mu rawatina muy ndigalul seetal barab bii di Touba dañ koy wax ne ko na nga njëkk a dem ci ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall jottali ko baatu ndigal yi ba mu jotali ko ak njabootam doo ko jottali murid yi fi des ñu xam ne liggéeyu Serigne Touba bi moom nu waxtu wu ne ndaka jekk Cheikh Ibra Fall moo ko daan jàngale moo wane yoon wii ba nu xam ni ni liggéeyal sëriñ bi ba mën a jariñu ci sëriñ bi nee boobee ba tey itam ndigal lu mas a jóge kër sëñ Touba ki fi nekkal kër Cheikh Ibra Fall lay njëkkee doo ko jàll feneen ba bisu tey jii nee na ndigal lii itam ban ko jotee muy seetal dëkk bi balaa gani Serigne Touba yi ñëw nee ci leen ànd woon seetal ko ba def ko na ko Serigne bi bëggee woon ndaka jekki itam nan daan baaxoo bu màggalu Serigne bi jàllee ba nu gàmmu nee dinañ dajawaat ci bis bii dellu wëlbatikuwaat seetalaat dëkk bi bam mel na ko borom bëgge woon ñu doog a delluwaat nag ci yeneen yitte nee na nag defewaat nañ ko noonu de ñun ñii nee na waxtu wi ñu toll dem ba démb de nee na Serigne Mountakha Mbacké woo na ko waaye nag am na yeneen yitte yu taxoon mu woo ko waaye nag yitte ji nee moom la jëkke nag laaj ko fu Baay Faal yi toll ci liggéey bi ak nu liggéey bi demee mu xamal ko ni ko nam daan demee de nee dina ne demeeti ban dolli ci dara sax ndax ñoraas wi mooy lii ñu xëyee démb ak tey mooy ñëw fii gën a sellalaat barab bii di Touba Bakhya ndax liñ gënoon a tàmm ma def ca mbale mu njëkk ma dañ fi daan daje buub ko bay ko tonni ko ba lépp yéwén waaye mbalem ñaareel ñi nag Cheikh Saliou nee na daaw leen egsi fii ngeen egsi nag nee ci ak seetlal ak ku defaraat rek kon day mel ni da ngeen a bay sas wi ba ñu raasu nee kon nag mbay mi rafet na nee na ñu raas wi yegg na
nee na noonu la ko waxee jëwriñu Serigne Touba ji waxtu wi démb ni koy bàyyi faale ni ña ngi ca ñoraas wa waaye sas wi moom yeggoon na nee na ni ko waxee nag dañ ko daan yónni ci baatu ndigal li ba noppi moom mu ñëw àndaar ko ñun ba defe ko ni ko sëriñ bi bëggee nee loolu rek lay seere waat ni defee ci waat nan ko daan defee nee na nii rek la ko sëriñ bi bëggee woon ba ñu raasu dolli ci waaye kiy fay day moom nee na daa amul pay bu baax a baax kon dana fay sas wi fayaat ñu ñoraas wi da bu ko fayee lii xool dana sedd te dina ko fay nag nee na Baay Faal di ngeen fayee ko ñaari yoon ndax nee na loolu kat sëñ bi da koo mas a wax ci liggéey bu moom mii ci liggéey bu mel nii mel ni ba fi ñëpp waree bokk ndaje te ñëpp bokku ñu ñëw kon ñi ñëw ba def li sëñ bi bëggoon lan waroon a génne ngir neexale ko ñi nga xam ñoo ñëw lan delluwaat duñ ko delloowaat duñ ca delloowaat dara kon ñi ñëw rek seeni cër lay far doon nee noonu rek lay demee nag jërëjëf Mbacke noonu la demee kon ñun ñi fi bokk toog suñuy xel mën naa dal bu baax suñ njortu mën naa gën a rafet bu baax a baax ci li nga xam ne moo ne ci suñu kanam ak ñanu jiitu ji nu xam ne ñun ñëpp danoo am taw féexi sëriñ bi ndax taw féexi sëriñ bi moo ñu yóbbu ci bu sëriñ bi bëggee dara joxoñ ñu ko mu defe ko nan ko bëggee loolu kat defe na ni mën nañ cee xamee dara nee na mel ni misaal la cay joxe muy jëmmi Seex Ibra Faal ji ba muy laxasaayu di summeeku wax na ni na dégg na ñu ni fekkoon na ay góor jébbulu ba ni wax naan moo leen ñeent fukkeel waaye nag lu mën a xew di yëkkati sëriñ bi moom ak liggéeyal sëriñ bi ak ñoŋal sëriñ bi ci Seex Ibra Faal lañ koy jàngi nee ca loolu nag ba fii ñu toog moo fi dox de dégg na ñuy wax ni sëriñ bi mas naa wax ni fii te yàlla du tax a des ginnaaw te mën naa ci seere moom sëriñ bi moo wax ni mat na ci seere waaye kenn it mën na noo wax ni liggéeyal sëriñ bi du tax a des ginnaaw kon Seex Ibra Faal mat na ci seere kon ñun ñi fi bokk nekk ñëpp mën na noo gën a dalal suñuy xel bu baax gën a rafetal suñ jot bu baax a baax xam ni taw féexi Seex Ibra Faal joojee danoo nekk ci biiram moo tax ñu mën koo defe nii nu xam ni itam lam jële woon ca loolee mu doon def danañ ci jot suñu wàll ñun muy tey ak ëllëg moo tax xel mën a dal bu baax a baax ñu war a sant yàlla nag ñun ni saabarum dimbali ba lu jug ñu jug te sëñ bi nag nii nu ko defee noonu rek la ko bëgg woon defaa te yàgg nay wax ci soññe yi nii bu ndajee sëñ bi wax ñu li bëgg ñu defal ko ko bu delloo ci suñ bopp dana fekk sëriñ bi wutuñu fa defal ñu ci suñ bopp luñ mënu woon ci suñ bopp mooy amaat nag ba fii ñu toll kon day sëriñ Saliou neel sëriñ Amdi Fall sëriñ Mountakha Mbacké nee na lépp ko defal nag kon nag ñun ñëpp nañ bokk xam ni li nu bëgg faaw ñu am ko moom ci barkeb sëriñ kon ne jërë ngeen jëf
li ñuy ñaan nag moom nee na doole ci mooy ak yàgg fi nag muy Cheikh Mouhamadul Mountakha di Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Mbenda ñun ñi nga xam ne ñooy taalib yi nekk ci seen kanam di leen defal baati ndigal yi ñu ànd ci yàgg boobu ak wér gi ak kartam gi ba loolu lépp luñ bëgg ñu defal leen ko luñ ko bëggee buñ ko defee ñun tamit liñ bëgg danañ ko am tey jii ak ëllëg biir ak biti jërë ngeen jëf jërëjëf Fall loolu day moom dal na am xel loolu sëñ Saliou kon sëñ bi si waa jàmm ñoo maan ndigal mi ngi nii de ñun ñu ko ci woon daal suñu xel dal na sëñ bi nee kon na ñëpp tàllal seeni loxo sëriñ di ñaanal ñu wax leen amiin sëriñ baa ngi ñaan amiin Fall allahumma amiin ñu bokk raayoo